jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina ñuy suivre Grand Théâtre TV ah Thierre nuyu na leen ziar leen comme ni ñu ko defee chaque jour rek topp ndaanaan yi champion yi ñi bokk ci làmb ku ne xam ne démb 4 avril bis bu rëy la woon bis la boo xamante ne bi date historique la ndaanaan bu rëy di ci doon bëre muy Lac de Guiers numéro 2 digganteem ak Eumeu Sène muy 3 fois ñuy bëri ñoom ñaar comme seet nañ Lac de Guiers numéro 2 dañu koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre Grand Théâtre TV su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Papi ziar na. waaw ñu ngi lay dolli ziar di leen nuyu di bëgg amateur yëpp di sant ñëpp di leen gërëm di sant waa Géejawaay bu baax a baax di nuyu bépp supporter Lac de Guiers numéro 2 waaw ak képp koo xam ne yaay woon ci stade bi bés boobu le 4 avril waaw di ziar autorité yëpp di nuyu sama grand maam Boy Diaw sama lépp maa ngi koy sant di ko gërëm di nuyu njabootam di nuyu suñu maman suñu yaay ñu naan ko maman seex yi jumelles yi di nuyu itam Badou borom seet bu bees bi ñu ngi bëggee ñëpp daal waa Géejawaay ñëpp bàyyi ñu kenn. Toog Papis lu tax ñu dugg ci combat bi sa diggante ak Eumeu Sène da ngeen bëri woon 2 fois 3e fois bi loo sàkk woon la wala promoteur moo bëgg sa diggante ak Eumeu Sène 3e fois. waaw maa ngi Eumeu Sène bëri na ñetti yoon benn bi ñu bëre ñu match nul beneen bi ñu bëre yàlla def ñu jox ci ndam moom ca ndam ñu war a bëre 3e fois bi man maa bëggoon combat boobu parce que combat bu ñu ma mënta jox dama leen Eumeu Sène moom a gën a lépp parce que moom la ñu wax ne moom moo daan Lac de Guiers 2 parce que fu ñuy waxee dañ naan Eumeu Sène kan moo ko mës a daan ñu ne Lac de moom moo mës a daan Lac de Guiers moo tax bu ñu ma doon wax ñu proposé yeneen bëri dama doon laaj yeneen bëri mais bu ñu ma waxee Eumeu Sène laa gënoon préféré que yeneen bëri waaw parce que moom lañ doon wax moom ma daan. gis nañu temps muy taxaw amoon na tuuti coow ci problème prix yow ak promoteur bi. waaw làmb loolu la parce que nit ku nekk li ngay jar xam nga ko xam naa li may jar moom xam na li may jar waxtaan nañ ak suñ papa Gaston trouvé nañ terrain d'entente ñu bëre rek waaw. bu ñu tëj combat bi taxawam leer na sax diggante ak Eumeu Sène fisil nañ ko féete na à côté noo ko préparé ak loo ci wàccaay. waaw ay wàcc dañ ci wàccaay na dañ ci préparé combat bi bu baax parce que booy xool combat bi dama ci waxtaan ak ki nga xamante ne sama xarit la sama doom day Balla Diouf. bu Fass waaw Balla Diouf bu Fass mu nekk nit ku baax moom moo ma booleeg père Mouhamed Ali Ndiaye fekk ma mu ñu ci doon waxtaan ni yaa ngi dégg mu boole ma père Mouhamed Ali Ndiaye père ma mu nekk sama papa ju baax ma waxtaan ak moom pare pour jàppale ma sama combat bi waaw nit ki moom boo ko sollicité ci dara rek moom amul benn problème mbër yëpp la fi nekkal waaw. dañuy gis changement dafa am maanaam ki la yoroon dafa mujj kii ak yow yor Eumeu Sène ki yor Eumeu Sène mujj laa yor loolu lan la. kan moom moo yoroon kii dem yor Eumeu Sène. ki préparé Eumeu Sène ci combat bi daaw la préparé say combat yi. mosuma préparé mosul am ba ma nekkee la dëgër ba léegi kan la ci kan la sax ngay wax. Mohamed Ali Ndiaye. non Mohamed Ali Ndiaye man mosuma préparé combat bi la ma mos a préparé. moom daan na préparé Eumeu Sène. waaw moom daan na préparé Eumeu Sène waaw. léegi nga jël mais dañuy gis ni sa combat mosoo préparé pour génne dem Sénégal tukki loolu lan la lépp yi nga koy préparé. waaw parce que sa xel fu mu dalee rek foofu nga koy préparé ku nekk ak fu xelam dalee rek waaw am na ñoo xam ne génn moom moo leen gën a kii am na ñoo xam resté fii parce que nga génn ko fii am na ay coach yoo xam ne ay professionnel la ñu ngi fii xool père Mohamed Ali Ndiaye doomu Sénégalais la fan la ne Sénégal la juddoo am fa lim fi am fa ay médailles am kon donc kooku noonu du tubaab ñëw na préparé nañu. bi ngeen demee ba combat bi démarré le temps ci biir combat bi wàccaay bi gars yi ne est-ce que Papis pare na ndax Gaston dafa jékki-jékki rek joxe date. non kenn doo Papis parewul Papis foog fekk day pare parce que defe naa yow am naa lu ma jot man géej gaa ngi nii sama ginnaaw chaque jour que jëfee damay entraîné kuñ doon parewul kay keneen lañ koy wax waaye du la déggee de moom combat bi moom bettu ko parce que xam na ne pare woon na waaw. te diggante ak Eumeu Sène 3e affrontation gars yi am lu bëri lu ñuy bàkkee la déggee numéro 2 bi nga déggee nañu di la bàkkee loolu lan la loolu lu muy def si yow après. lañ ma bàkkee comme nan. de guerre du bëre li muy réservé ci boppam dafa bëri li muy calcul dafa bëri trop. dem bëréew ma loolu rek laa lay posé question dem lu xew stade bi yëpp maa ko def li xew ci stade bi maa ko def
amul dara lu fa Eumeu Sène def fa dara musul bëree noonu bu ñu waxantee dëgg rek ñëpp ñu ne ci làmb yëpp képp ku taxaw ne Lac de Guiers bëreewul def fa dara naa fekk nga qu'on se dit la vérité Lac de Guiers def na lépp Lac de Guiers fekki ni ko fi mu taxaw xeex nañ yóbbu na ko ardo Lac de Guiers dem na ci digg géew na ko kaay ci biir géew nga bàyyi ci saaku yi chaque jour moom mooy fekki saaku yi man ban avertissement laa ci am xaw ma ci benn avertissement waruñu ma woon sax jox avertissement parce que lépp maa ko def maa koy fekk ba fi mu taxaw. bi mu demee ba làmb ji bëgg a jeex ci nga commencé di dox bay xeex ba di ko yóbbu ardo. waaw mais làmb noonu la doo ñëw rek brusquement dal daw ci kaw nit ki daw rek ni yaakaar ne kooku noonu liggéey wala dara déedéet lépp loo gis temps dafa am temps boo xam ne da nga ko fay yóbbu nit ki comme waxoon naa ak sama biir wax nee naa dañ koy yóbbu à l'usure xam nga nit bu fekkee ne pare nga da nga yóbbu nit ki à l'usure ngeen xeex bëre mais démb defu fa dara defu ko fa lépp man maa ko def mu neex ñi nekkoon ci stade man maa fa def li fa nekk mu naqari man maa fa def li fa am. def naa fi micro trottoir di diggante Pikine ak Guédiawaye mais koo dégg micro mu ne Lac de Guiers bu jëlee avance bu signature nit ñi dinañ kontaan mais bu ñëwee bu ca làmb ji kenn du ko xàmmee lan la. yéen xanaa nag seen bëti baaxul man dem Eumeu Sène li ma ko def yëpp li ma wax signature bi laa fi def de mooy ñi nga xamante ne ay supporters rek supporters yi nga xamante ne mosuñu xamuñu fi ñu teg seen tànk waaw mooy ñi nga xamante ay supporters dañoo xër ci mbër ma te am nañ ci droit wax na. neexul ba neex mais la tamit maa ngi gis tamit ñu ci bëri ay amateurs jëm dañoo mer trop ndax dañ ne yow lépp yow maanaam ni nga bëree ñëpp di la bàkkee ne Lac de Guiers day taxaw day xaar day réservé yow yaa waroon ñëwoon loo xam tamit gars yi kat dinañ teg seen gémmiñ. saa gars yi buñ ma yeb yaa ngi dégg gars yi buñ ma yeb Lac de Guiers 2 bëri na buñ jël bëri ñaari nit a koy def du benn nit moo koy def. seen bëriwul. yow xanaa nekkoon ci làmb ji démb waaw yow da nga bëgg wax ne bëriwu ma. dama wax de gars yi ñooy wax. non damay laaj da nga bëgg wax ne man bëriwu ma. booy dégguma la képp koy taxaw na Lac de Guiers bëriwul ci combat bi démb naa fekk nga man maa wax loolu parce que Lac de Guiers li mu fi def démb man dem naa ba bëree loo xam ne xaw ma ko sax démb li ma def dara baaxu ci li ma def démb dara baaxu ci dem naa di wàccee sama garde di yëgal sama loxo di wàccee loolu lépp bëgg Eumeu Sène ñu bëre. ñu waaw moom mooy waaw mais loolu lépp bëgg rek mu ñëw ñu def ko mu jeex. loo xam ne musuma ko def ba ma doonee Lac de Guiers 2 ba léegi kon daal gars yi bu ñu taxee Lac de Guiers 2 bëriwul non waxuñu li am Lac de Guiers 2 bëri na xeex na yóbbu na ko ardo moom moo fa deful dara Eumeu Sène ba ngeen ko dalee xam ngeen ne gaynde la lu tax démb wanewul gaynde bi ana gayndeem démb. affaire du question téye mystique affaire bi question de liggéey la. man géewoo li ma fa gis sax na saapa de. nga ne. si géew bi sax na saapa. moom xanaa amul fu muy dugg moom daa dugg xanaa gis li mu fa def yëpp. borom kàngul mais borom kàngul bi ngay gis rek waaw moom la. moom Nigéria la jógee waaw. ci biir combat yi dañuy gis sa combat day assisté quoi. waaw noonu la Nigéria lay jógee. gars yi jàpp woon nag comme ñëw na nag affaire yi moom vraiment. dina changé. dóor mu taal saa waay Eumeu Sène moom moo gënoon xam ne bu taxawoon ci digg bi leneen mën na am. dañuy gis sa gos bi dañ koy méb rek te droite bi du wàcc la. non parce que dóor naa ko droite bi ci la amee problème loxo bi foofu ba ma ko dóoree droite bi dañuy waxante dëgg Eumeu Sène du xale magum jëmb la yaa ngi dégg tey booy xool bu ma ko toppee ba ci côté saako yi moom mooy dem ba ci saako yi fekkiwul kenn comme mag ñi lañ koy waxee. suñ papa yu toog xam nañ ni bëre lang da cee bokk. lang bëre ci biir lang dafa bokk ci lang. waaw bokk na ci mais du chaque jour nga dem ci lang ba. Lac dafa xaw a. géew gi man maa ngi woon ci digg géew gi ne ko kaay jugal foofu ci wut saako nga ñëw ci. ku ci nekk ci biir lamb di la arrangé ngay xool xëy na dañ ko tegtal ci biir lamb. peut-être moom li ko arrangé lay xool ah. lamb ni mu jeexee. neex na wala neexu la. saa ku sañoon da ngay daan victoire noo ko amee baax na di loolu la ñu wax am naa ndam pourtant de bu fekkoon saltel kese mënoon naa saltel jëllam sama diggante ak moom mais sportif la yaa ngi dégg
am naa ndam ci compétition arbitrage parce que lépp man maa ko fa def yaa ngi dégg kon donc bu ñu ma amee ndam ñoom seen bopp nañ accepté na Lac de Guiers def na lépp nañ seetaanaat kese yi ñu xool Lac de Guiers ndaxam def na fa loo xamante ne Eumeu Sène ndaxam dàq na ko mu dem ci côté saaku ya amul man maay daw pour mu ñëw ci digg bi man maay daw fekk fi mu nekk ne ko kaay ci digg géew gi dama bëgg nit ñi xam ne man bokk naa ci làmb ji ci mbër yu dàq bëri mu neex leen mu naqari leen. mais gars yi bëgg Lac di def ay kele ay caxabal ay tëq ay nooju ay. kele noo koy defee te nit ki dawul ñëw jàppante ak yow man ba ma am na yenn combat yoo xam damay jàpp daan. gars yi dañoo nam Lac de Guiers bi muy bëreeg ay Batika ay Nees ay Babacar Diallo yooyu la gars yi namaat ci la. léegi Eumeu Sène loolu namu ci moom. ah xam nga ko nag barke. waaw Eumeu Sène lan la léegi gars yi démb nag Eumeu Sène lan la gars yi namu ci moom. mais gars yi ñoo gëj a gis. Lac de Guiers kaay ma wax la benn affaire xam nga lan mooy coow li gars yi il n'a qu'à se débrouiller ni ñuy fexee daan Lac de Guiers numéro 2 yaa ngi dégg ñoom bu ñu basé wu ci Lac de Guiers nii lay bëree nii lay bëree nii lay bëree yaa ngi dégg Lac de Guiers ñëw na def na li nga xamante ne moom lay bëree démb ñëw naa taxaw naa xool ba gisuma li nga xam ne doy ma dem attaqué di def ay foot rek laa doon def ci làmba ji rek démb man loolu moo ma metti tey bu ma ci jëlee woon defar samay mbokk fa lañ jëm ni ma bëree dara baaxu ci maa ngi mel ne xale buy soog a bëri loolu lépp bëgg rek ñu am contact ma ak moom. dem dañuy gis ne Lac de Guiers sax dafa xaw a amélioré maanaam ci par rapport ak combat bi mu génn te Boy Niang li nga war a démb sax gaa ñi kat Lac de Guiers am na tuuti amélioration. waaw man maa ñëwoon pour def lépp mais moom nanguwu ko saa Eumeu Sène yàgg na ci làmb nag nañu waxan dëgg. mais tamit Eumeu Sène moom moo daan benn yoon beneen bi ngeen machine niil troisième fois mu lay may revanche moom mu jógee ci défaite su nekkul dafa war a ñëw bàyyi la combat bi. mbay maa combat bàyyi la ak làmb ji waaw. ah mais li ma def lan la léegi lan la nit ñi bëgg nag léegi. yaa ngi bëgg arbitre pirim nga dox ci kawam xeex ko duma ko daan ko dox ci kawam. mais ki ngay duma te taxawul kay noo koy mën a daane démb lépp lu ma fa def yëpp jël naa décision pour duma ma dama xam ban monde lañ nekk quoi. mënoo comprendre gars yi. non mënuma comprendre gars yi sérieux mais loolu doon problème sa man xam nga. dem ni nga dugg si lan la. comme. non làmb bu ñu jëlee cadre mystique teg ko fa rek affaire day salte nañ jël mystique ñu teg parce que boo xoolee mooy li may faral di wax rek nit ki bu fekkee ne yow pare nga sur tous les plans du am dara looy jaaxal yow yaa ngi dégg man liggéey laa xam entraîné après force bi moom mooy 3e position parce que bu fekkee ne tey da ngay liggéey bu wóor am ñaan waajur 3e bi moom mooy mystique loolu boo ko amee rek sa xel la dal moo tax ba ma dugg see xam naa ne sama yaay bàyyiwuma ginnaaw sama papa tamit ñaanal na ma yaa ngi samay nit yu baax comme lu mel ni comme Massata sama papa Massata sama papa Baye Alla Ndiaye yaa ngi dégg ñooñu dañoo sonn sama combat bi Aziz Ndiaye mu yëkkati xaalis bari jox ma ñoom combat bi ñoom ñëpp dañ ko waaj famille Alla Ndiaye bi ñëpp a ci jàpp kon donc loolu bu amee leen rek moo ñuy war ñu naam mooy di bëri am ndam waaw. nga yàgg di préparé di ko bokk ak sa wajur bu jigéen te 2e combat bi nga génn fekk woo ko ak moom naka la def si yow ba ngay génn ci kër gi. waaw ñaari combat yi ma bëri Eumeu Sène fekk na fi sama waajur waaw ñetteel combat bi fekk fi yàlla jëlee ko fi mais sant yàlla la parce que tey yàlla moom moo ne ñetteel combat bi waajur bu jigéen bi di ko fekk mais booy xool nee naa ci samay faral yenn émission yi ma def nee naa la sama yaay dem na mais ba léegi man xam naa ne mu ngi sama wet parce que heure bu may wax rek il faut que ma juum wala ilaa mam yëg-yëg boo xamante ne sa mbir xol man rek moom maa koy sentir waaw nekk na koo xamante ne sama àdduna duma ko fàtte mukk ba may sàngoo suuf parce que moom sama xarit la woon sama lépp la woon moom ma doon defaral añ ndékki reer su ma xiifee sax je me rappelle fii laay taxaw ci fenêtre bi na ko yaay xiif naa ñu defaral ma lekk mu yéegala ma ko ci kaw
ma dem ba naa ko yaay sama chéri sama yéex a takk soxna sax moom da cee bokkoon parce que dama ko bëggoon sama xol waaw ça quoi yal na ko yàlla xare àjjana waajur bu génn àdduna. Pape Sarr nee na mercredi ngay jot sa reliquat CNG te mi ngi nee na mi ngi woo si supporter na ñëpp ñëw ku ci nekk nga delloo ko tiggeem dañ ñëw seen si yow gisuñu na wax ma waxu keneen waaye waxu Pape Sarr. déedéet waay non Pape Sarr. non loolu garaaw jaruma ci non garaawul man. non bàyyi ma seet non man waxu Pape Sarr moom sincèrement pare bu fekkee loolu moom. ci tontu non man xam nga man Pape Sarr bon mënu ma ko tontu ci benn côté bi parce que je le respecte beaucoup am na loo xamante du maag moom parce que sama dimension fu mu toll moom dimension am toll foofu peut-être esprit bi mu yoruma esprit boobu noonu yaa ngi dégg mag la et je le respecte beaucoup yaa ak lépp lu mu mënti wax rek man dama koy jégal ci xol bi seddu guy parce que mag moom mag buur la mag lu mu def yàlla baal ko waaw moom sama waay la. léegi looy wax ci askanu Sénégal ak kii njabootu làmb. waaw di sant ñëpp parce que 4 avril booy xool bés la bi nga xamante ne bés boobu lañ jot suñu indépendance maanaam jàmm ci la géej waaye amee jàmmam tamit ñu ciy sant bu baax a baax di sant ñëpp di baalu àq ñëpp parce que tey mënoon nañ ne combat bi bu ñu neexoon ñun combat bi bañ a amaat waaw parce que dañ cee bëreeg ñoo xamante ne blessure boo xamante ne bu doon beneen mbër la non du kon combat 4 avril du am. ci avant combat bi. waaw ñu dem ak suñu jom yaa ngi dégg Père Mouhamed Ali Ndiaye ne ma di nga ko bëre ak ni ma la koy waxee noonu nga koy bëree am ma seen même bu sa benn loxo bi këttoon sax di nga mën a bëre ak moom benn loxo ma bëri ci fracture boo xamante ne maanaam sama yax bi moo déplacé wu ba ma ci dóori ba ma ci gaañee entraînement noonu ma ñëwaat encore ci biir ki bi te loolu moment boobu noonu bon maa ngi ko doon nëbb ñenn ñi nga xamante ne sësoon nañ ci man te xam naa bu ñu ko yëgoon tamit dina nekk loo xam ne beneen kaa lay doon mais sant yàlla Père Mouhamed Ali Ndiaye teg ma ne ma Papis léegi benn loxo ngay bëreek moom ci loolu lañ continuer liggéey ci nag ba yàlla def li nga xam ne moom moo gën waaw di ci sant yàlla baax di sant Père Mouhamed Ali Ndiaye bu baax a baax parce que nekk na koo xamante ne man sama àdduna du ma ko mës a fàtte ci lim ma defal nii ba yàlla may ma ci ndam maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax di baax tamit ñëpp nag parce que man su ma sañoon dama yëg am seen ba ci kaw dóor ci suuf wala ma dur ko mu wadd mais yàlla bëggeewu ko noonu ñu ngi ciy sant bu baax a baax di sant képp koo xam ne téye na kurusam di ñaanal Lac de Guiers numéro 2 di baalu àq ñëpp sama yaay yeeg sama papa yeeg sama ndijaay yeeg ñëpp ñu ngi baalu àq ñëpp sama rakk yeeg sama staff nag ñooñu moom awma seen fay parce que dañoo sonn ci combat yi ñu cee sonn nelawatuñu lekkatuñu am ñoo xam dañoo bàyyi seen soxna yi xam nga la pour rek jàppale ma waaw. léegi li nga laajte mooy ëllëgu Lac de Guiers ci làmb. lenn la rek di ñaan yàlla def ñu roi des arènes te ñu ngi ciy liggéey di ci dox te duñu bàyyi te dañ continuer incha allah bu neexee yàlla ba yàlla def li gën. léegi dafa am loo xam ne dafa jaaxal gars yi daa may tàggatoo Lac de Guiers ñi mu bëree ci làmb ku ci nekk dem nga ba dégg daal wala nga jékki wala nga nekk roi des arènes mais moom amagul chance pour bëri roi des arènes loolu lan la staff la wala ci qualité mbër yi ngay jël wala qu'est-ce qu'il y a. non c'est pas question ci staff la wala yooyu xam nga boo xasee ba nekk roi des arènes da ngay xool sa yoon boo xamante ne dina tax sa roi des arènes yàgg sa loxo waaw mais bu la wóoree rek Lac de Guiers 2 ngay bëreel te danger la ci yow doo ko jël da ngay dem jëli ji li nga xamante ne moom moo lay arrangé quoi loolu moom mooy problème bi waaw. gars yi Lac de Guiers bu jëlee roi des arènes bi. parce que xaw ma kaf xaw ma foo xaw ma rey ndaxte am na loo xam ne boo ko xasee ba téye moom daf la war a ñor dëgg daal waaw. kontaan naa ci yow. waaw bëgg naa ci yow di santaat ñëpp di santaat cité bi mu dëkk di santaat géejuwaay di sant fiñ mi horizon bi sama horizon maa leen sant di leen gërëm bu baax a baax waaw di sant soose yëpp waaw képp koo xamante ne soose nga daal maa ngi lay sant di la gërëm séeréer yeeg waalo yeeg pëlu waalo caajaay Fuuta ñaata millions nga financé. jeexal na
waaw bu dul woon Mamboy daal dina ñaaw trop waaw bu dul woon grand Massata tamit dina ñaaw bu dul woon grand Aziz Ndiaye ak sama papa Bayale Ndiaye dina ñaaw. même waaw rafet na trop waaw nice na trop vraiment waaw def na li nga xam ne def na signature moo leen fa indiwoon moom Bombardier rafet na trop vraiment def na fa yëngal na fa tàngal na fa taxaw na waxtaan na ak man wax na lu may wax. na ma géej waaye yëpp a ngi sa ginnaaw li si des nag yaa ko war a dem jeex waaw maa ngi koy sant bu baax waaw di kontaan ñëpp di kontaan ci sama rakk Sa Thiès di ñaanal guy gi tamit waaw guy gi vraiment nit ku baax la yal na ko yàlla defal jàmm guy gi yàlla may ko ndam sama grand Abdou Diouf dafa sonn ci combat bi moom tamit waa écurie Walo bàyyiwuma kenn ku lim juum ñëpp ñi ci am combat ñëpp maa ngi lay ñaanal yàlla may leen ndam waaw jërëjëf merci beaucoup. acca kon am na solo som dégg ngeen Lac de Guiers numéro 2 kàddu yu mu yëkkati ci avant combat am digganteem ak Eumeu Sène ak ci après combat bi li mu ci yëkkati yëpp dégg ngeen ko comme nii la rek grand théâtre comme ni ma ko waxee rek fépp fu làmb nekk rek ñu dem fa jox leen ko yéen ñi nga xam te ne ñuy safoo di ñuy tiitaroo di ñu bàyyi xel di leen wax fi ngeen ko jàpp foofu la kon jàmm ak xéwal yàlla na ko yàlla tur askan sunu gaal di béggee bu baax a baax son ci caméra bi Mame Diar tamit ci machine bi ci technique bi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox rendez-vous ci beneen daanaan ci beneen champion ci Grand Théâtre TV jërë ngeen jëf wasalaam